Tivaouane TV. هذه قلادة عصية وزبرجد قد رسعت بلآلئ وجمال. أنا صوبي مام دباخ واي. هذه قلادة عصية وزبرجد قد رسعت بالآلئين وجماني قد صاغ سعف المحبة فيكم كوكم عم محب دائم الهيمان. moo tax ci wasiye bi mu jox borom daara ji ci la joxe adresse am carte d'identité. دباغ حافظ عهدكم من قد سمي بمؤلف الإبريز في الإتقان. أرجو بها وبجايكم غفران ما قد كان من زلل ومن عصيان. وهو الغفور لكل عبد جاءه مستغفرا جاء طالب الغفران. إن القصيدة هذه لهدية من فيض شيخ أحمد تجاني. وتاخ ما توك با ياغ سما خel ne lapp ci mu mani réew mi séddaleen mama woy waaw góor gu baax gi moo jara roy waaw da baax Malick gor si fi xëy jëf ci diine xamul ko mama Haji Abdou yàlla na ko bur ana soppay da baax leen fural ko Haji Abdou yàlla na ko bur dolli leen fulal ko waaw waa fa seedale mama woy góor gu baax gi moo jara roy da baax Malick gor si fi xëy jëf ci diine xamle ko gaay baax a baax munul weesu baax da baax Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedel na la mbaax loolu réew mi xam na ko Haji Abdou yàlla na ko buur loxo ci mam da baax ko Haji Abdou yàlla na ko buur dalli leen fulal ko waaw baax a baax mënul weesu baax da baax Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedal na la baax loolu réew yi xam na ko billaay saa yu réew mi ma siddi yëngu maam da baax taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko Haji Abdou yàlla na ko bur waaw dalli leen fural ko Haji Abdou yàlla dalli leen fulal ko waaw saa yu réew mi ma seddi yëngu gaay saa yu réew mi ma seddi yëngu maam da baax taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngoo réew mi dal nu saytu ko kii ab soob la yor daan fi ñëw ay diggante góorgëloo xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko Haji Abdou yàlla na ko waaw dalli leen fulal ko
Haji Abdu Yàlla yal na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw ab soom la yor daan fi ñaw ay diggante góor ga loo xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko te kat soo ñëwaat ci moom ba ngay dem maam da baax ci ak woyofam naan la ñaanal fii soog a dem woyofam dabeefu ko Cheikh Al Haji Abdu Yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla yal na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw ku mu doon joxoon na la cër lu mu doon mu def la ca war góor ga daawul jaaxle ci mbir moo tax réew mi jooy na ko Cheikh Al Haji Abdu Yàlla na ko buur e loxo ci bàyyi sëriñ Mbay Si dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla dolli leen fulal ko ko waaw aynu maadi Bamba jak saaw fu fa maam da baax ma sa ñëw ku fa dem defal na la yiw xadaraam giseefu ko Mama Haji Abdu Yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla dolli leen fulal ko ko gaay mam da baax xolam ma dafa leen gaay mam da baax xolam ma dafa leen gaay mam da baax xolam ma dafa leen kuy mbindeef joxoon na la cër xam ni nit nga Seydul Bachar nee na nit gëneefu ko Mama Haji Abdu Yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla dolli leen fulal ko ko moo tax doomu aadama dafa foor yàlla buur bi mooy ki ko far may ko xet mu jóg di defar lu ko soob tàggat na ko Cheikh Al Haji Abdu Yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla yal na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw kuy jullit mbaayaw ngay la ne kuy jullit mbaayaw ngay la ne chrétien mbaa sax ngay la neen maam da baax sa soppe la woon sunu góor nga kay amul woon benn noon gisee fu ko Haji Abdu Yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw cey di biir jagoor gàllaxas wuti yàlla cey akatis asamaan si sax dafa niis kuy mbindeef mettitul ko Haji Abdu Yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw cey di biir jagoor gàllaxas wuti yàlla cey akatis asamaan si sax dafa niis kuy mbindeef mettitul ko keroog koo ci gis mu naan moromam li lu rëy la way fu nu jëm góor gu mel ni kii ku ko am bu demee ku nuy sago Haji Abdu Yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haji Abdu Yàlla yal na ko buur dolli leen fulal ko ko moo tax cofeelam ci mbay dafa fes taalifam ci mbay ku ko gis xam ni góor nga kay li mu mos ku ko mos taxamati ko li mu wax
rasul ku ko wax kii yonent mu jox la lu sax kaasi leen yu rëy te du nax ku la topp gindi ko waaw woy na ay maga woy njaboot yi woy Cheikh Tidiane woy na Maodo taalif fi ñaan lu nu aar mu bind ko moo tax tawasul bu rëy la fi def ci mujj dundam la ko def ñaan ci yàlla naan ko alif Casamance sàmmal nu ko waaw tappe xol yi naan nu boole xol yi gaa yi tappe xol yi naan nu boole xol yi gaa yi tappe xol yi naan nu boole xol yi gaa yi tappe xol yi waaw tappe xol yi daan na ko wax woo njaboot yee bañ ñu na sax jaamu yàlla mooy tudde rax leeri diine fugul ko Haji Abdu yàlla na ko bur waaw dalli leen fulaan ko Haji Abdu yàlla dalli leen fulaan ko waaw maam da baax waxam dafa neex bu duggee ci xol dina feex raw galaas ci biir gën a neex la mag meew ñu suukar ko Cheikh Al Haji Abdu yàlla na ko bur waaw dalli leen fulaan ko Haji Abdu yàlla dalli leen fulaan ko waaw maam da baax kàddoom dafa neex bu duggee ci xol dina feex raw galaas ci biir gën a neex la mag meew ñu suukar ko góor ga ku ko dog mu jóg di la seet ngay ñaawal muy def lu rafet nga koy xañ mu jox la nga tiit yi jikkoom yabee fu ko Cheikh Al Haji Abdu yàlla na ko bur waaw dalli leen fulaan ko Haji Abdu yàlla dalli leen fulaan ko waaw dabax Malik nee na soro bay nono bange yaa ma ci doy njaboot gaa ngi yaa ma ci doy àndu leen yaxal na ko Haji Abdu yàlla na ko bur waaw dalli leen fulaan ko Haji Abdu yàlla dalli leen fulaan ko moo tax noo ngi dolli sant borom bi nu may xéwal ya ca moom moo di diine ak ki mu am mooy rasul mu yónni ko amin yal na yàlla dolli gërëm dabax Malik sàmmi ñoñom sutural soppeem yi mu am yal na yàlla nangu ko àndandoo bi neex na fa bay àndandoo bi neex na fa bay takkaloo gi saf na fa bay yal na yàlla xoolenu bay sunu nga ni yóbbu ko Seydi Mbay Si lii la tëral maam dabax te lii la tëral nan ci jaar tabat di fetal yal na yàlla dolli sagal xadaraam te wettili ko nan di ñaanal waa xadaraam yàlla dooti bay ñu jibo loxo yi ñu jibo xale yi ñu jibo réew mi ñu jibo yàlla waay bi ñu xula nuy gisee nuy waxtaan réew mi bi jibo yàlla yi ñu jibo ñu gisee ndeysaan nuy waxtaan waaw fa salaatu summa salaam annabi xayril anam summa ale sahbi kiram xéewalam di dolli ko amiin yàlla yàlla xoolenu bay waaw sunu gëm di yóbbu ko yàlla yàlla xoolenu bay sunu gëm di yóbbu ko Tivaouane TV